ku seetaan suñu président démb di nga xam ne pare guñu te waajaguñoo pare waaye ku seetaan suñu président démb dina xam ne Diomaye mooy Sonko jërë ngeen jëf. président li mu wax ci fonds politique yi amul. waaw Bougane Gueye Dany sa discours nag déglu naa ko wax nga ci suñu président bu sell bi sa discours bi mënoon nga ñu ko vocal waaye man dinaa la tontu. d'abord Bougane nga ni. 54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk mais oui. taxawal ma wala Carlo di mu sànni la ñaari baat Carlo di nga ne la. du dëgg déedéet manuma ko gëm. Bougane yow xanaa naa foog ñun dañuy sëlmu di jëmale kaw. yow Bougane téye incapable bokk ci élection yi. incapable matal ay parrainage say siège bu ñu ko dajale woon mënoo leen am 50 voix 54% yi foo ci féete. de deux muy waxaat ci lii. nee nañu wàññi nañu dem leen ci boutique yi wala ngeen dem ci commerçant yi ngeen xool fu wàññite effective au contraire ba ci mburu mi dañ ne wàññi nañ ko nga wàññi. non Bougane tu me déçois de jour en jour toujours ngay wan gars yi ne da ngaa ñàkk xam-xam. comment on peut changer un pays en 100 jours. wanta ne pourtant coono gi ngay teg nii sa bopp nii yëpp yàlla tegul ko. déjà nguur gu bees en moins de 100 jours pétrole bi commencé xeeñ kenn ku ne war cee naan sa kaas. mool yi accord de pêche yi ñu amoon ak ñeneen ñi ñu dagg ko nga gis mool yi commencé jàpp ay ngande jën ñuy lekk ay ceebu jën yu ànd ak ay ngande jën nga ne loolu gisoo ko. bak si jot monsieur le ministre garé Dakar dem dëkk yi nit ñi di fay ay 2000 3000 5000 di dem seen dëkk yi nga ne loolu gisoo ko. mais yéen au finish Bougane Gueye Dany lu mu bëgg. deuxième tour manta ne. xam naa ni Diomaye moom du la mën a neex moom parce que bu dee deuxième tour ngay xaar ba léegi pour joxe sa position booy woy na nga sonn torom nag parce que Diomaye Faye bi ngay bañ a dégg te par la force di nga ko dégg. parce que saa yoo yeewoo di nga dégg. te bu yeboo nga noppalu ndax àdduna moom du yàgg ba nga dégg son excellence monsieur le chef de quartier Bougane Gueye Dany chef de canton sax duñ la ko fal ñun borom xam-xam moo ñuy jiite. waaw man li ma xalaat mooy Bougane li mu doon wax moom moo fi waxut tous. c'est-à-dire Bougane moo doon xaar deuxième tour ak si wut. histoire bi bàyyi na ko fi moom xanaa ñu doon opposé sax amoon programme di ko défendre sax fi mu ne amuñu lu ñu wax ba nee nañ xiim ci seen i roq. moom mu am fitu taxaw ne ñaw ne day wax moo tax waxu dara moom moo waxu tus. importance bi mu jox boppam sax ci wax ji da koo amut. maanaam dafay mujj day reetaan loo nit ñi. gis nga politique wërtatee nit ki nekk nit da ngay respecté sa bopp respecté corps bi nga nekk maanaam sagal leen. taxaw moom en tant que ku ne journaliste la yor ak këru taskatu xabaar. position politique bu taxee mu bëgg a taxaw ne ñooñu waxuñ fa dara moom moo fi waxut naada. moo fi waxut rien moom moo taxaw di ŋaaka ñeppi ba ngi bi ñoom ñi koy yuuxu di ko tàccu réew mi billaahi danañ fi jay di fi jay ginaar ba mu ne am lay béjjën di mbëkke ci bisub keroog nag lay xam ne moom ginaar dong la amuti béjjën. d'accord Bougane mii na yem maanaam opposé baax na mais ñii amaguñ buntu buñ ubbil opposition bu taxaw di war a opposé wala ngay wax booy wax da ngay wax lu am njëriñ wala nga noppi buñ tardel nit ñi. loolu day tax farata ji ñu war a wax waxutuñ ko gis nga tey li waroon nekk débat bi te Bougane di ko jéem a détourné mi ngi koy réussir mooy sorti président Diomaye bu am solo bi mu def en tant que président de la république waroon a génn waxee bitim réew ñi ko doon interpréter fu ne mu ñëw ne sama réew laay waxal ñëw ay question d'actualité ñu posé ko mu tontu ci ñu war a xëy càmbar loolu war a dox jëm ci loolu war a dox ci suivi loolu am Bougane laxar la ci mu jógee ca làng ga nga xamante ne mësoo gagné fenn mësoo bokk ci élection maanaam habillage bee baax nga ñëw taxaw di wax yor sa média yor nanga mën a dajale nit ñi yor ay moyens Bougane bu jaaree ci télé bi dem da nga naan président de la république moo fi jaar moom ci biir bopp bi tabax na ne président la ba noppi te nekkugut ab chef de quartier kooku bu bëggee ñëw bëgg a détourner wax ji nga xam ne moom lañ doon wax ñu nar ko cee topp loolu moom day ñàkk fayda ñàkkaaleel ñu fayda kii dafa may jàmm voilà merci loolu mbiri yàlla la il faut ngeen nangu ko maintenant nag ñi bokk ak moom âge man dama leen di yërëm parce que ñoom parce que ku bokk ak moom jamono te nanguwuloo dogalu yàlla ci xataraayu ngay dëkk ak xol bu tàng te da ngay jékki-jékki cardiaque te cardiaque dafa gaaw léegi non sincèrement ay doom lañu dama leen yërëm donc te waarekat yi dañu war di gën di waare di wax mbiri yàlla. est-ce que ça va quand même. parce que il faut ñu poser question yaa ngi tiital de lu gën a daal mais xam nga Bougane dane sa noon waaw sa tuba yi noonu gis sa tuba yi noonu ci sa gannaaw xarit waaw léegi bon man moom damay wax kan mooy xaritam waaw man wax jooju waaw bëggoon naa la ko laaj moom nga tekki ñu wax jooju parce que bu bëggee wax ne gars yi ñooy xaritam gars yi moom mosuñoo ak xaritam gars yi ñi ñoo doon xaritam ñan Abdourahmane Diouf Mimi Touré Cheikh Mbacke Bara Dolly ak Moustapha Diakhaté gisuma ko déedéet
ñooy laa fa daan gis ñuy dem léegi moom fi mu wax fi mu jëmale wax ji ci gaa yi la ko jëmale tubay noonu boo ko gisee ci sab xarit waaw léegi moom ci gaa yi la jëmale wax ji pour déema dëggal waxam waaw gaa yi la jëmale wax ji waaw ne daanaka ñoom parce que dane moom mooy ñii dañ doon xeex système ñoom ñu nekk anti système waaw du dëgg waaw mu ne mu jekki-jekki gis ñii ànd ak sa xarit système Dégg naa nee na looloo tax du ci ànd waaw Bougane wëlbatikuwaat ci biir wax ji moom Bougane waaw mu ne victoire bi ci laa ci la kay boobu Bougane booy wax de sooy bu léegi nee na 54% yi ci laa ñu ngi réclamer seen nee pourcentage dañ koy réclamer ci lañ bokk ci lañ bokk waaw ah ndax nee meeram ba ca njaga ñaaw waaw kii lañu àndal Kaffrine moom lañ àndal Touba moom lañ àndal mais mbir mi kañ yow léegi nee nga loolu doo ci dugg lii duma ci dugg parce que dama ciy génn ba set ci wecc ñu ne Bougane génn na ci mu demaat di expliquer waat victoire bi dak ci laa ci laa bokk waaw léegi noo mën a génnee ci mbir mi léegi ci biir jotaay bi waaw ci biir jotaay bi nga bokkaat ci mbir mi waaw nee na du ma ci dugg ah loolu jaaxalu la Bougane ne waaw fond politique amul président nee na fond politique amul waaye man dama koy wax lu leer président déglul Bougane damay wax de waaw yaa ne fond politique amul man du ma waxantu waaw nee na du waxantu waaw man Bougane déglul Bougane nag ci caaxaan yi mu nekkaat Bougane ne man ay waxam rek laa wax parce que li mu wax rek laa wax de waaye léegi lu tax nga déglu Bougane ak caaxaan yi non c'est que dafa mel ni contrôlé wut li muy wax quoi maanaam li muy wax c'est pas cohérent quoi maanaam moom mënut a convaincre boppam waaw ci jëwal xam nga waaw moo tax ma doon jékki-jékki day wax ba noppi di xaar gaa yi tàcc gaa yi taxaw après ko ne am ku ne tàccu leen loolu parce que gaa yi xamuñu fu ñu war a tàccoo pour war a tàcc parce que gaa yi connecté wuñ parce que li muy wax moo cohérent wu quoi ci ñi koy déglu ñu ko doon déglu nag xam naa ne ñu mën a muñ lañ parce que alaaji yow nag yow baal jàmm nag non mais c'est que lii moom it encore yaa ngi dégg léegi ñëwal ci li waaw nga ni léegi maa ngi perdre fii alaaji yow ñëw nga yaa dimbali ma ñëw jox ma ko loolu laa lay wax man ci Bougane lay tàggatoo ndax sénégalais yi war ñu xam wax ko dëgg ak kuy wax safaan wa parce que démb dama ko dégg mu wax lu garaaw a garaaw Bougane bu demee leb ci benn banque 1 milliard fay ko ba mu mat mu dem def découvert mu ni fay naa découvert amul garantie ça c'est grave parce que découvert du am garantie ci banque ñun yàlla dimbali ñu dañu nekk fonctionnaire yàlla dimbali nekk chef d'entreprise ndax sénégalais yi fenn wax lu dul dëgg nan ngay jëlee découvert ci banque ni doo ko fay mu ni xam nga sama jikko damaa leen gën a xarañ parce que ñoom bi ñuy jël bi ma joxee sama 1 milliard bi ma ko fayee ba mu mat garantie ba jeex na bu ñu ma defee découverte mën naa ko bañ a fay mais découverte dañ koy fay ci banque découverte garantie amul garantie mais compte bi mooy garantie découverte bi est-ce que sénégalais ñi ngi dégg dof bi li muy wax nii c'est-à-dire que li am solo mooy dégg naa ko wax ay toolu Baye Soog yi gis nga li am solo mooy man dama bëgg ay opposants laa bëgg opposants yu baax yu crédible yoo xam ñu nekkul dëgg ñu wax dëgg mais opposant du fen dama ni toolu Baye Soog yi nag na ko leeral ku ëpp xam-xam dëkk laa juddu ba muy liggéeyoo gën laa dëkk Sénégal nga bëgg koo nax il se trompe Bougane bi wax man xam naa Ablaye Mao Fall wax na man ba may liggéeyut ba may amul ba may def demul ba may jàngul maa ko ëpp xam-xam bu fekkee ne liggéey mooy joxe alal maa koy ëpp alal bu dee xam-xam mooy joxe alal maa koy ëpp alal bu dee juddu réy mooy joxe alal maa koy ëpp alal kon na bàyyi fen yi ak wuréj yi wax dëgg bi ci des dama yaakaar nit bu fekkee ne am nga xam-xam da ngay liggéey da nga war a jël initiative sa bopp wuti sa tur bopp gëm sa bopp bi ñëpp xam ne ku dëkk Thiès xam ne Maodo Malick Mbaye moo ko moomoon ku dëkk Thiès laa ko de mën naa jël témoin Maodo Malick Mbaye moo créé woon gëm sa bopp ba am ci 6 conseils municipaux mu ñëw sàcc ko ci Maodo Malick Mbaye léegi nag mbëkk na miir bi ci Ablaye Mao Fall la jëm si dégg naa ko mu naan gëm sa bopp jàmbaar gëm sa bopp lay jàmbaar daa war a ni gëm sa bopp lay yaafus parce que moom yaafus la parce que koo xam doo créé ku créé nga sàcc ko yaafus nga te boo xoolee entreprise yi mu créé yëpp day fexe ba nit créé pare mu topp ko nan la ne ma gëm sa bopp jàmbaar fan la mën a amee il n'est même pas soldat de 2e classe il connaît absolument rien des jàmbaar parce que dafa na ko Maodo Malick mu yomb mu bëgg ma ko def dama ni
procureur nag am na liggéey procureur am na liggéey qu'il va trancher par A ou bien bu fekkee ni moom usurpation la fi nekkee plagier la fi nekkee moom son nom sax c'est plagier boo diggal Sénégal gi boo fi duggee y a combien de Bougane Gueye dama ni ñu fi tudd Bougane ñaata la ñu mënoo ko compter boo nee 1 du 2 kon son nom da ko plagier fële ci Mauritanie ça nous n'intéresse pas mais na bàyyi fen yi ak wuru ji toolu bàyyi soogi boobu la fële kii convention kii bi dialogue bi toolu bàyyi soogi la dana wax lan mooy tool sax xam naa maa ma ko yor parce que lépp kat la ku la dàq fen moo la dàq lépp toolu bàyyi soogi ndax lan mooy toolu bàyyi soogi lan mooy ndumbelaan lan mooy toolu bàyyi soogi man gëm naa ni la ma ko yaakaar moom na toog xeex nekk opposant man na yor réew mi ëllëg waaye nag kantaa nag mu bëgg a yor réew mi ci fen ak i wuruj ak sàcc yëfu jàmbur na ko bàyyi dal na ëkk bi nag Abdoulaye Mawa Fall kenn ko sàcc ka jëw protège. Je ne perdrai pas mon temps sur Bougane Gueye Dany ay kàddu rek la am na muy yëkkati ci moom di ko xamal ne na dem wuti xam-xam njëkk opposition bii dañ dem wuti xam-xam le gouvernement de Bassirou Diomaye Diakhar Faye et de Ousmane Sonko képp ku leen bëgg a opposé wu wax lu dugg ci nopp Sénégalais da ngay dem wuti xam-xam ba pare Bougane neen day tontu son excellence du ma yegg ci li mu wax yëpp parce que li mu wax yëpp dara amu ci yëpp ay fen la waxul lenn loo xam ne lu am dëgg la parce que boo ñëwee di contester Bougane il confond les choses son excellence bu ne fonds politique yi fekkuñu ci dara lan moo boole fonds politique ak kees réew mi fonds politique mooy li nga xam ne moom la ñuy kees bu ñuy jagleel son excellence président bi pour mu ci mën a dimbale ay nit pour mu ci mën a dimbale ay yenn jafe-jafe yoo xam ne nii soumettre na ko pour mu mën ciy dimbale loolu mooy fonds politique bi n'est-ce pas fonds politique lan la bokk ak keesu réew mi léegi kon mu ne Diomaye comme fekk fonds politique dara ci kii dara ci kees gi ci palais bi kon fan la jëlee bor yu mu fay c'est-à-dire mooy ñàkk xam-xamu Bougane gi c'est-à-dire Bougane ñàkk xam-xamam foo ko natt rek weesu na ko xam-xam dara la ci amul jàpp na ne politique yuuxu la jàpp na ne politique génn ci média di wax la jàpp na ne politique ñëw di influencer ay nit jàpp na ne politique ay guerre la jàpp na ne politique alal la déedéet bu doon alal la Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu faru Bougane demal nga wuti xam-xam te ñëw opposé ñi bu fekkee bëgg nga nekk politicien yor sa média nag ab cuune bu am alal moo gën a métti ci réew mi ab cuune bu am doole moo gën a métti ci réew mi danga koy méngale comme dof yii di dem lu tax ñu tuddee sa kër dof yi ndeke seen DG bi DG dof la ils ne savent rien dans ce pays et tout le temps il veut parler sur le pays dans le pays du moins xamul dara ci réew mi mais tout le temps Bougane day bëgg a wax ci réew mi di indi ay chiffres te toutes les chiffres que Bougane donne c'est erroné lenn réew mi Bougane xamu ko télé bi sax nu muy doxee Bougane xamu ko ba pare mu ne bala ngay dee mu lay limal ay njagañaaw ay dëkk yoo xam ne dëkk àll yoo nga xam ne ni sawaay topp réew mi di wër yor sa oto di wër réew mi taxul nga xam réew mi Bougane wallahi azim di nga sonn te di nga faju ju cardiaque tu vas souffrir dans ce pays et tu souffriras yow xam nga ne amoo capacité diriger ab sax mairie kenn du la fal ab mairie wax ma la ñu lay fal ab gox kenn du la jox lenn ci réew mi parce que mérite woo ko Bougane dama nga wuti xam-xam ba nit ñi doon jàng da nga dem wuti woon alal ñoom Diomaye ba ñuy jàng ba génn ci école yi mag yi ba tey ju doon lu ñu doon yow da ngaa wuti woon alal wuti daraja loolu nga wuti woon te loolu la yàlla may alal jooju yàlla may na la ko ak alalu réew mi ak alalu nit ñi nga lem tëdd ci joni vite fait yooyu yëpp nga lem tëdd ci di dem di sosal ab banque non man Bougane doo mën a comprendre quoi nga yaakaar ne yow mën nga ñu influencer quoi nga yaakaar ne yow mën nga wax lu dugg suñu nopp quoi tu te fatigues soi-même Bougane da ngay sonn noppalal sa bopp xam ne politique bi mënoo ci am dara mënoo ci am tous depuis 2019 mënoo am parrainage ko mënta am parrainage nan lay ko yow boo yaakaaree nit ñi dañ lay toog yaa ngi nax sa bopp parce que ñii bokkuñu ak yow niveau amul niveau boobu ci Bougane amoo niveau amoo xam-xam bi amoo maîtrise bi amoo lenn loo xam ne nii war naa mën a topp sa ginnaaw man ñi topp sa ginnaaw sax man ñoom laa yërëm waaw cuune nag mooy topp cuune peut-être ñu topp sa ginnaaw sax nga tane leen am ci leen nit ndax Bougane man duma topp sa ginnaaw
man mi nga xam ne nii sama xam-xam soriwul awma sax xam-xam duma topp sa ginnaaw ndax mënoo maa diriger. gars yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. defe naa ni déglu ngeen vidéo Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp sànq nii déglu naa ko ci début à la fin daanaka nag xaw tuut nag mu baal ma moom Bougane moom njiital gëm sa bopp Bougane borom joni joni Bougane borom vite fait Bougane mi wër àddina bi di wër fépp waaw ngir dimbali gars yi Bougane dernière chance Bougane deuxième tour Bougane daanaka xaw tuut rek gars yi mënoon a tegaat discours am yi fi passé woon parce que doon naa xaar lu bees nag mais malheureusement léegi dafa am wax ju ma dégg mu wax ko ci biir parce que nag wax dëgg yàlla moo ciy wax ji ma jaaxal mais li ci des yëpp daanaa ko dégg mu koy wax ci moom discours am bi de début à la fin lépp Bougane daanaa dégg mu di ko wax amul lu bees quoi laa bëgg a wax léegi li mu doon wax ci 100 jours yi Bougane yi ci 100 jours yi président Diomaye yi li ci Bougane doon wax ba dugal ci xaw ma lan sa tubay kii boo ko gisee sa ngembal nangam ak nangam dafa am waxi Tapha Tine ju mu nirool ci weekend bi laajoon naa ko Sa Ndiogou nag mu ni xamu ko aywa ñu déglu Bougane dellusiwaat Bougane. soo gisee sab xarit sol sa tuba yu noonu na mu def ba jot ci setoo ci boo gisee sab xarit sol sa tuba yu noonu na mu def ba jot ci non yow setoo ci. waaw léegi 100 jours yi Diomaye yi ak thème yi Bougane doon traité lan moo ci maanaam ban alaaxa ban rapport la am ak lii muy wax man comprendre moo ko def naa gëstu bi liggéeyloo naa sama xel. kan mooy xarit bi kuy ngemb li kuy noon bi ak lan ba léegi daal xaw na niroog nag waxi Tapha Tine ji nga xam ni mi ngi woon ci weekend bi Tapha Tine man bu ma gisee yenn image yi man mi nga xam ne làmb yóbbu na ma fu ne defal na ma lu ne bu ma waree avion ci oto la bu ma waree oto ci avion la bu ma amee kër ci oto la kon bu ma gisee yenn image yi bu ma waree avion ci oto la bu ma waree oto ci avion la bu ma amee kër ci oto la kon bu ma gisee yenn image yi gars yi diggante Bougane ak Tapha lan la ñu wax ak lan lañ bëgg a wax su ma amee oto ci avion la su ma amee avion ci oto la waaye su ma amee kër ci oto la ak it soo amee gisee sa xaritu tubayu xarit ci sa nangam ak nangam yi Bougane di wax maanaam yéen bu dee comprendre ngeen ñoom ñaar ñii li ñuy wax maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi